Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. roy na ci yonen baaw damin roy ci sëriñ bi wàcc na yonen fukk ak ñaar la ni mes ci weeru gàmmu nuy melas fukki fan ak ñaar la ni mes ci wu koor yi wéy na àjjana sëriñ bi ñoon root demin alar balaa leen mujj seen gaynde dafay ni roog sabin yor yor ba Tuuba yëngu na baatin bu yëngu na ci biir saayir sa yëngu na te riir fas yaa ngi fenkoo gi suboor mbiram riy nga ëpp na sëriñ Musaa ne keroog baatin ba yëngu na ci biir saayir sa yëngu na te riir fas yaa ngi fenkoo gi suboor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di julli ci di sant yàlla bu baax di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuuba bu baax liggéey bii nu sëriñ bi woo sant bu baax a baax te xam ne liggéey boobu liggéey Sëriñ Tuuba la macha allah ñu ñaanal Sëriñ Seex na Bintu Mbàkke suñu borom subhanahu wa taala yokk fan yi lool képp ku mu bëgg a yeggale liggéey bi rek yàlla na ko ba saa borom yeggal nga xam ne tool yi ñu ngi ko gisee nii liggéey Sëriñ Tuuba lépp lu gis sëñ bi bàyyee ko moom rek Sëriñ Tuuba moo ko moom kon lu waay def rek sa bopp ñu ko defal waaw kon nag di sant yàlla bu baax a baax a baax di sant sëriñ bi ba ñu boolee ci liggéey Sëriñ Tuuba waaw di sant bu baax mbooloo yi takk na lool waaye ñëpp sëriñ bi rek moo leen tax a jóg waaw tool yi macha allah waaye lépp lu gis sëñ bi bàyyee rek sëriñ ku ci nekkal Sëriñ Tuuba la koy jox te ku ci nekkal Sëriñ Tuuba mooy Sëriñ Tuuba waaw kon ñun taalibe yi li ñu wax mooy takku ànd ak sëriñ bi nekk ci ginnaawam liggéeyal Sëriñ Tuuba xam ne liggéeyal Sëriñ Tuuba mooy tax a tedd fii mooy tax a tedd fële du samay waxi Sëriñ Tuuba waaw Sëriñ Tuuba doo ko ñaqalee fii sa ñaq woowu mooy ñaq wi lay dimbali si biir Gàmbi waaw Sëriñ Tuuba ñëpp a yem ci moom tubaab ba nekkoon fële te gëmul yàlla du ñëw ñaqal Sëriñ Tuuba jagañu Sëriñ Tuuba waaw kon nag sëriñ bi dañoo dimbali comme ñu woowee ñu ñëw ci liggéey bi di liggéeyal yàlla lii mooy liggéeyal yàlla ndax li sëñ bi di bàyyee fii du noppee da ngay jël jox ko Sëriñ Tuuba ki fi nekkal Sëriñ Tuuba ki fi nekkal Sëriñ Tuuba nu mu koy defaat da ngay jël jox ko néew doole yi te néew doole yi yoon loolu liggéeyal yàlla la man nga di dox di tasanteeg nit fekk la nga bayoon ca toole moom lay dunde te doo ca xam dara am déet mën nga di dox ci dëkk bi tasanteeg nit te fekk la nga bayoon ca toolee noonu la nga doon bay ah loola noonu ca la waa ji di dunde te loola mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba kon nañ takku rek liggéeyal Sëriñ Tuuba tool yi macha allah doo ngay ñu leen di sant tool yi yaatu na lool Bamba di doom baay taxaw mbir ya dëppoog sore na keroog ba yonan di rañaan di dem Madinatu di ñaan Aliyu ay dara fanaan ca lal ba noon ya ràpp na keroog ba Bamba ne melos tabi ci géej ba ñu ni mes gëm ya yokkoom yaakaar ya taas moo doon na tool ba mag ma nga naa Bamba ka jox mbindam loxoom ni ko sasal ma say maroom jëwriñ nga tool bi yaa ko maam jaayi mbéykat metti na mboolem murid yi mu ni leen maam Ceerno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey leen te jox ko Bamba tukki na daara ju mag ja naa ko daam yaa di magum Yàlla gi jaam yu mag yi def nañ la ni daam ngir ko nga bel sa sore na moo jara way te jara jooy daawunu jay daawunu njuuy moo teen mu fan dëgg mu tey jooy ba faatu maam doxal dina ku deeti teel a sébbalu tey waaju teel a jébbalu noor ak nawet du nappalu baykat bu réy ba jiitu na Cheikh Madu Ndumbe yaatu waar te mbay ma wuutu na jaar xandoor ba damm na ci waar wuy baykat bu lomb wàcc na Cheikh Madu Ndumbe yaatu waar te mbay ma wuutu na jaar xandoor ba damm na ci waar wuy Mbàkke ba la wàcc na bay na pataar bay na bayaar bay Mbàkke baari ay sabaar bay na ci maaroo ki wanaar wallaahi loolu yàgg na bay daaru bay Mbàkke Kajoor bay na ci xur bay na ci joor seexal na seexi balo coor buri
saalu makk na weetal na ñindeem la ba saam xol yaa ngi firi di saam weetal na Abdu Mafandaam xarit bu mag ba ñàkk na dundal nga réew Sénégal jàll nga ñépp yaa di gaal dugub bi suuna yaa ko yaa loo ma sa wol li nangu na moo suuna te nga jooy la ma mbaa gerte yow nga jooy la ma moo feela te nga feelu ma nde yow sa xur wi sappi na déglul ma lim fi ay solom waa ju ko déggu dana luum te xam ne kooka du moroom jagle gu réy ga landina moo yaa kanam te yaa gannaaw te ñàkk jam-jamu gannaaw ngir mosula def defin wu ñaaw woo xam ne def ko jombe na jaay ne sëriñ bi ak rawam te mosula juuyoog ndigalam. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.